Chaque jeune qui rêve de l'arène vous doit une part de reconnaissance. Au nom de Gaston Production, au nom de la famille de la lutte, en mon nom personnel, je vous dis merci. Merci pour le travail, pour les sacrifices, pour la passion. En tout cas, l'histoire retiendra que sous votre magistère, la lutte sénégalaise a changé de dimension. Que Dieu vous prête longue vie et santé pour continuer à conseiller et inspirer la nouvelle génération. Jërëjëf, Docteur Alioune Sarr. Kii dafa nekk mën naa wax idole la mën naa wax c'est une icône jàmbaar dëggantaan làmb su yegsee fii damay faral di wax ginnaaw yàlla Gaston Mbengue la waaye sama papa su desee ci làmb ji parce que dafa gis en 94 tonton Alioune Sarr ñëw waaye kon du fi toog ndax làmb ay jafe-jafeem ay problème am lu nekkoon ci làmb lépp man fekkewu ma ne dañ maa nettali rek waaye liñ ma nettali billaahi su dul woon docteur Alioune Sarr làmb kon kenn waxatu ko donc wax dëgg yàlla mën nañu wax aussi làmb su yegsee fii ginnaaw yàlla docteur Alioune Sarr mii toog mu ànd ceeg di liggéey ak ay professionnels ñu leen di remercier ñoom ñëpp moo leen formé ñu ngi fii toog moo tax làmb tey su dëgëree këcc mbër di fayeeku tey di jot ci reliquat c'est grâce à docteur Alioune Sarr. Docteur Alioune Sarr n'est pas seulement dans le monde du sport. Docteur Alioune Sarr, comme son nom l'indique, docteur, ñaata vie la sauvé bëri na mu ñafe ay clinique Pasteur ku ko moomoon tey dafa ñafe ba moom clinique Pasteur di fay ay sénégalais di jël ay stage ay doomu sénégalais pour ñu jàngat di faj ay doomu aadama ci ñu faj sama papa ci la bokk les meilleurs docteurs de la clinique mu jël leen ne leen kii sama frère lu ngeen mën a def pour mu jóg def leen ko yàlla nag moo moom dëgg il a tout fait te problème xaalis musuñu boole léeg-léeg sax mu ne non garaaw kii sama frère la donc lii su ma ko defee tey defal naa ko père ci boppam yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana yàlla na ko yàlla jéggal ay bàkkaar yàlla na ko yàlla xaare àjjana ci gën a kawe su ma nee manqué wu ma du dëgg de mu may manqué bu baax a baax a baax a baax te xam naa ne manqué na monde de la lutte alhamdulillah dafa ma boole aussi ak kenn koo xamante ni sama genn wàll muy Abdoulaye Ndiaye buñ ci waxtaanee taaw boobu fekk ci combat regret booy ñaa leen ko bëggoon def yàlla def blessure am ci ñu reporté combat bi moo tax mu ni ren combat bi gën a mag ci combat yi moom lañ koy tuddee muy Ada Fass Eumeu Sène pour le 19. ñu koy xaar yàggatul dans 3 jours incha allah gisuma keneen ku ma ko mën a tuddee ku dul moom wax dëgg yàlla. tonton Bira wax na dëgg sama papa daf ma woo teg ma ci wetam ma dénk naa la sama doom te tonton Bira buñ koy choisir wax nañ dëgg tonton Alioune Sarr mi toog ak Matar Ba ministre ak sama papa ñoo ko waxtaanee ci biir néeg ñu ni kenn mënul diriger CNG
ci jamono yi ku dul Bira Sène ñu ànd ci à l'unanimité ñu woo docteur Bira ñu teg ko ci CNG mais tey mën nañu wax alhamdulilah tey su ñu amee arène nationale bii liggéeyu Alioune Sarr ci la bokk ndax moo indi làmb fii cachet su yeggee ay 100 millions wax na ko léegi tudd na ci Tyson donc ñu ciy remercier ñooñu ñëpp tous les grands lutteurs yoo xamante ni participer nañ ci di remercier manager yi di remercier monde de la lutte Ndiamé mi toog man frère laa ko jàppee parce que Ndiamé xamul caaxaan ci liggéeyam loo wax mu ne la les textes soo waxee mu ni defal ma lii ne mu ne la non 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 les textes donc ngeen xam ne que fii li fi ne c'est du sérieux lamb dafa war a dépasser fii dañ ko war a internationaliser et c'est le moment ñu ngi faral di génne di dem ay face à face wala ay lamb donc loolu yëpp suñ ko mënee tey encore une fois jërëjëf docteur Alioune Sarr maa ngi remercier ñëpp su dee dafa am ku ma fàtte góor a doy Serigne Mbaye ñu ngi koy jaale yaayam dafa génn àddina yàlla na ko yàlla yaram xaare ko àjjana moom drapeau mooy drapeau combat spécial bi mooy Boy Waranka ak Alioune Seye nekk ci dëj bi tey lañ doon saraxal donc suñu xel mi ngi ci yow Serigne Mbaye ñu ngi lay ñaanal di ñaanal sa yaay yàlla na ko yàlla yaram xaare ko àjjana donc yéen la presse aussi fu ñu leen woo ngeen ñëw lu ñuy wax nii lu ñu gërëmee Serigne docteur Alioune Sarr nii na ko àddina bi yëpp yëg te suñ ko mënee yëg yéen a tax wóolu naa leen ci loolu te xam naa ni tey journal télévisé yi Sénégal yëpp dinañ xam ne ko docteur Alioune Sarr lu mu def ci dëkk bi defar na sport defar na santé te loolu la ñu gën a bëgg ci Sénégal soo ngeen xoolee la jeunesse sport la bëgg te suñu mënee sport lan la wér-gu-yaram donc encore une fois jërëjëf docteur Alioune Sarr merci beaucoup. Merci beaucoup. yaakaar naa ne nag Père Fall. waaw. wax xarit bu laay. mais nag Père. comme li ñuy wax rek. ronko ñuy génn. yaakaar naa ñi seetaan mën nañ ko comprendre parce que nit moom. lu jógee ci xol lay def. kon docteur Sarr li ñuy wax ñëpp ci yow. yaakaar naa ne jeté wuñ la ay fleur loolu moo nekk ci yow. encore une fois fan gudd lañ lay ñaan. sëñ May nag ku ne xam na ne tamit mooy microcentral bu lamb ji. te moom Père Gaston moo ko indi ci lamb ji. bu ñàkkee waay juróom kon sëñ May sa way ni boobu ñu ngi ñaan yàlla yàlla na ko yàlla jéggal xare ko àjjana moom bépp jullit bu dëkk ci suuf waaye encore une fois magal tamit merci beaucoup ci li nga xam ne mooy reconnaissance bi vers la presse parce que itam yaakaar naa ne lu ñu mën a relayer mu jàll rek la presse day nekk sur place def seen liggéey ci anam bu rafet rafet kon la presse jaarama yaaw noo nga ne waaw béy du raas ma samay mbéri ndaw béy du raas débi du waaw gin te looy wax docteur